salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi li xew yëg ngeen ko Sénégal Rougui mi moom la ay vidéo fuité vidéo yi nag ni mu fuité moom laa ni expliqué Rougui nit ku baax la nit ku yaru la xale bu gëm boppam la dafa jum mais li ma neexul mooy pël yi koy sorxo ci TikTok bi ku ne di dagg di dugal di dagg di dugg di làkk ay pël woddi maa xala ngeen yéen xalaa Rougui ona xat gi wuraaga loolu laa bëgg moo dakk woo naa ko téléphone dafa juum dafa def vidéo yi 2020 la mu doon ko yónnee copain moom ko yónnee copain ba pare da koo téye ci téléphone am copain am tasul vidéo yi de déedéet benn xaritam bu ñuy wax Aïda dëkk ak moom 2 semaines mi ngi nii ma affiché Aïda mii moom da koo wóolu woon mu nekk këram mu wóolu ko di ko jox téléphone am même compte Wave am sax dafa demoon ba xam code bi kooku moo jël téléphone bi airdrop boppam vidéo yi mu gis ci téléphone Rougui yónnee ko copain bi tas ko mu génn nii la affaire bi demee Aïda mooy doomu xaram bi Aïda mooy ku bon ki Aïda mooy ki yées te foog naa Aïda mi ngi prison nii may waxe génn porté nañ ko plainte ba jàpp nañ ko nan damm caabi ci section de justice vidéo yooyu daal moo fi xew ñaari vidéo la vidéo bi muy vidéo boppam moom la mais bu ñuy envoyé naan day laalante du moom Rougui jot naa ko téléphone nit ku baax la xale bu yaru la soutenir neen ko seen moroomu jigéen bu defee erreur da ngeen koy soutenir ku ne di taf di làkk pël yi wata Rougui at gol gi at go loolu laa bëgg mu arrêté wasalaam